عزكم بالاسم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يسلم نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتهم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من القمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آيات بينات ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويشهدون على ما في قلبهم ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بخير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله نبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بعيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط المستقيم. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فينا صلى الله عليه وسلم من لم يرى كيف كور تبايول أو الزور وهي جاهان والحماد به أجب جاهان فليس لله حاجة يالا أمول بين آل في أن يرى سباي بمباي تحامو ليك وصلاب أغنانا. ما شاء الله بارك الله أنا يالا سامولا دفنا مك الفران جي ستنا تنهنا كدقلو كنه كدقلو أنا يالا لفلي تشاك ani ala samula def la magu dine ana way jurem ñu ngi fi ana soxna jufa soxna jëwul def dara ci sew bi utal nañ la jappalé dugal ci biir ñu sopla la duma joxe micro bi te ñoo aka mëna né motax mo wax ko di ja sot leen combat bi yaw leen mu ñew parce que xalé bi lu mu tari fi xawma papa am de est ce que mën nako papa mën na lool yaay mënuko papa mënuko legi imam mis choono bi mu dacc ci mom bamu mën li siwo bi dina ko yek tay jogal say fan sa len jog gawal duma la may jamm
kon ñu brassi ko waye joxale imam kaddu gi comme yeuf yi mi ngi bëgg guddi imam malik diouf mom mo wara wax bu ko défé mom tamit mu gattal ko rek comme ni mu bëggé nit ñi gattal lu mu bëgg waxe xajul ci jotaay bi waye man dama koy poñé mu gattal mom tamit bu ko défé ñepp mëna yéwé ko inshallah assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullah bokki ñu ngi sant yalla bu baaxa baax di julli ci yonentam di julli ci yonentam bu tedd bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangi balu haq ñepp di bal ñepp haq di ñaan yalla yalla na yalla boole baal boole ñu jéggal yalla yalla sammu sam suñu jaboot ar ñu ar suñu jaboot yalla dolli ñu wër ak guddu fat kaddu yi du kaddu yi du guddu ndax gëreem rek la gëreem mbolem ñi nga xamne tew nañ ci tante bi ak mbolem ñi nga xamne tewu ñu ci tante bi way yi wote nañu yi wan woné seen ngant ak ñi nga xamni ñew nañu woné seen ngant ak ñi nga xamni ngant leena té ñew ñepp ñu leen di gëreem gëreem loolu nak buñ koy wax dara fu mu tambalé way do fu mu yëm gëreem nañu ñepp ku ñu fi tuddu li gëreem nañu wax ngam lolu ñu ci jital suñu suñu imam ratib imam mohammed mbake gatch bu diko gëreme gëreem mbolem imam yu top ci ginaaw yépp nak ñi top ci ginaaw ñepp gëreem dëkk no yi nga xamné ñoñu wër ñi ñu gëna jégé jital ci gëreem lolu nak ki ñu jaakar lo moy adama ndjay gëreem ko gëreem soxnaam ñaanal ko yalla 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 doli ko wër ak guddu fan yalla yalla sam ko mom ak jabotam geureum ñi nga xamni ño tegg ño ñu jakk bokku wa keur ngoura jaay geureum nañ leen bu baax sant na leen ñom ñep nday maggen bes fi ak badjet ak njabot yep yalla yalla doon leen wër ak guddu fan mom geureum wa keur ousmane si deureum geureum wa keur pa am geureum ña ca top ñep bu ñu likulim da ngay joom wa keur pa ñongu ak wa keur jaay wa keur joom ñep gëreum nañ leen gëreum ñi nga xamni ñom lañu jaakarlo wa séti mère Marie Diouf ñew ci madame Mbay ah do ak mado gëreum wa keur mère ndaw gëreum ñepp daal ak mère xaar mère yaama ciam ñi nga xamni ño gëna jégué ñoñu gëreum nañ buñu leen gëreum na gëreum nañ ñepp waye gëreum délégué quartier di suñu baye Ibrahima Diouf deug yalla ñew na fi bu fi ñewé téwul ñep mom bu ko gëreme gëreem ñep gëreem président mag ñi pa retraité di suñu baay Idrissa Diagne bu ko gëreme it gëreem nañu mag ñep boom ñi retraité gëreem nañ bu baax baax Abdou Ndoy moy Abdou Moutalib di délégué de quartier Sociedad pa konta xamni moy déssal moy moy délégué de quartier cité Beulé ah ci li mu mujjé yépp gëreum ko nak gëreum pa fay ñi nga xamni ñoom ñoy ay bras droit bay Abdoulaye Fay ak ñi nga xamni ñoom lañu andal ci cité bi yépp gëreum nañu mbolem nek ku dëkk sax baaw waaw délégation maire bi fi joggé ñu koy gëreum sant ko gëreum leen ñaanal leen yalla ay gëreum mbokk yi nga xamni ñoo joggé fu sori rawatina suñu mbokk séré li joggé Morola nga xamni ñun fofu lañu joggé ñu leen gëreume rek dañuy gëreum suñu dañ ci jital suñu wayjur yi suñu yaay lañ ci jital sama yaay Ramata Jenn moy sama yaay jima yar ndax ñaan nit ko gis rek melay kala yar ay gëreum na ko baax baax mu nekké xalé ba légui wax dëgg yalla bu su mo dugg ci ay loxam mu def ci ñun lu réré lu bari lo xamni mënuñ ko wax ñaanal ko yalla guddu fan ak wër gu yaram ñaanal ko jabotam bi samay frère samay grand frère ak samay petit frère yépp ñaanal leen ñaanal nek sama wayju wi nga xamni mo fi déssani ci Baye Arama Diouf Allah may ko wër ak guddu fan baye ko suñu kanam gëreum jabotam yépp it ay ñaanal suñu wayju yi genn aduna yépp sama baye Seydou Diouf sama wayju wu jigen di Sali Ndjay nako Yalla yërëm te jéggal ko wala Yalla na yalla Yalla yërëm ñom ñaar ñépp jéggal leen xarlé aljéri Firdaws waye sante bu baakha baax ki nga xamni moy cheikham di sama yaay awa jaay mu ngi ci jotaay bi demb la fi ñew ba legi yalla yalla guddal fanam la ar ko sam ko baye ko suñu karam mom ak mbolem ñi nga xamni ñoo ay magam ki rakam
ñongi sante ñep gis nañu ñep ñuy tuddu dañuy tuddu ba fi lañuy faran ngi gëreum ñep di gëna binte gay nak sama jowru papa la téw na fi momit ñaanal ko yalla yoon ak guddu fan yalla ko yalla defal jamm sama jowru papa la woon ak yalla yalla ko yalla yere yalla ko yalla doli sutura defal ko wër ak guddu fan yagal ko fi ay gëreum mbolem ñek ñi téw ci jotaay bi para délé fi yi nga xamni wala wayjuru xalé yi ñu ngi leen di gëreum waye di gëreum bu baax nak seen ndey daara deug yalla seenu ndey daara xalé yi kenn ku ne amna ndey daara kenn ku ne nak amna ndey daara xalé yi fi nek yeb seen ndey daara tew nañ fi ñu ci bari seen ndey daara ñoo leen di xotil ay yere ñu ci bari seen ndey daara yeen saay ñoo leen di fodal comme ñooñu mënu ñu leena baña gëreum ñu leen di sante di leen gëreum daara ji duñu yalwaani añ di yalwaani reer ñepp dañu am fuñuy jëlé añak reer yoy duñu genn guddi duñu genn bëcc fi ñaara sax bo fi neewé woté sara dama andi ko fi ñu genn lool nak li tax mu yomb ndey daara yi nga xamni ño fi nek bo on joté dañu dem tek seeni bool buñu togé tuti demaat jëli wat bool loola ci lañu ancal ñi reer duñu genn guddi lool nak mu gëreema ko rek ni nga xamni ñoy ndey daara yépp waye ñu ngi gëreum suñu télé bi nga xamni moy daru baxu TV and ci Fall TV ñoy télé yi nga xamni fan yi ñu may def lo ay émission ñu and ak ñun ci mbir yi dem ñu gëreum leen santé leen bu baaxa baax gëreum sama way jur yi nga xamni ñoo joggé ba ñi xeb jital ci waaw jital ci suñu bay ngañ bay ak ñimu andal yépp bay abdou mbay ak oustaz makhtar chich ak ñimu andal ñepp fulim da ngay joom ak seen kilifa ibrahima chich gëreem ko bu baaxa baax waye ma ngi gëreem samay soxna nak deug yalla jappale nañ ma lool ci daara ji gëreem na leen sant na leen gëreem sama daaira zak mbaw bi daairatul mukhlisin wal muhsat ñu xamni mu dem rek waral nañu am carte président demba demba job mo na ci bop bi waral na am carte sax waye ñu jéggal ma rek ndax xamni waxtu bi mo jot ba paré waye ñom mag ñom la xam nañu ma xam ma ngi leen di gëreum di leen sant ci suba ñoo fi jitu ñoo bass bass yeb ñoo taxaw mbir yeb kon nak waxtu bi jot na dañuy jox cheikh tidiane lo mu def ñaan rek ñu yewé ko cheikh tidiane lo mi nga xamni rek moy taxawé jotaay ji gërëm na ko gërëm lo xamné amul fu mu yëm mom moy man bay mom dëgg yalla yalla dañu boole té loolu yag na momu ñëkke tuddé do mom dañu yag mak mom yalla xam na mu xam ben lañ moy man may mom yag na ko wax loolu yalla yalla doli ko wër mom ak njabotam yépp ak ay soxnaam yalla yalla defal leen jam Allah barkel ko ay ko xaliss bu bari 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 lumu dugg ra yalla na barkel lumu laal yalla na barkel lumu bëgg moko xam ma ngi koy ñaanal yalla na yalla defal ko lolu ñaanal ay way juroom nak yalla may leen gudd fan ak wër bi yaram suñu bay baylo bay ibrahim lo ñaanal ko ak yaay sala yalla may leen wër ak gudd fan suñu yaay dañu nuro sala ak sali ben la rek sama yaay sali la tuddu mom yaay tuddu sala lolu ben la rek ñu bokk même bindé masque rek leen wuté yalla moy def lolu cheikh ma lay gërëm bu baax baax di ñaaral ñepp a daru baaxum tv xawma seen fay jotaay bi suba ak legi kep ko bëgg sétan dal bo tapé daru baaxum tv di nga am conférence bi yépp en direct lay nek ci youtube bi way bu ci joggé même heure bu ngeen ko bëggé sétan bo bindé daru baaxum tv rek da ngay am lepp mba far tv yalla yalla doon leen sutura gën leen wër ak guddu fa ñu jox cheikh mu defal ñaan kuma fatte dal gërëm na la kuma tuddul dal xamni lim mo jafé rek waye gërëm na ñëpp gërëm badjen soxna muy ami soxna mom ñom ñoy sama way ñom sama ñoy sama kër sama ñaarelu kër moy kër jabot ñoy sama jabot ñoo bokk ndey ñoo bokk bay ñaanal leen bu baaxa baax jëre ngeen jëf ngeen baal ñax bu baaxa baax gis nañu ñëpp wax deug yalla gërëm nañu ñëpp sama badjen yaangi fi tew nañ fi yag bi lool soxna nga ni jitalen ak sama badjen sama tante abi abi beg di sama tante di sama badjen yeneen yi bari nañ ci lool deug yalla
santina yalla bu baakha baax santina yalla bu baakha baax yalla yalla fay len ma ngi ñaanal xalé yi nak ma ngi ñaanal xalé yi yalla yalla dool len wër ak guddu fam yalla sam len ba liñu bëkk ñu am ko seen wayjur liñu bëkk yalla defal len ko yalla bu yalla tass yaakar suñu ando suñu digënté ak ñoom ci barké ak barké sallallahu alayhi wasallam li ñuy def yalla nañ ko def ak mu jot kenn baña makk ñepp féké ko ñepp diko téw ak mu wessu rek ak mi ñi yëm ci karam dakh ko yalla yalla def loolu yalla nañ ko yak mu féké ak ko tal yalla yalla nangu suñu koor yalla katanu ñu bañu sago buñ ko yeggalé ci barké yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñi gëlem suñu grand frère Ibulay ndax mo bokk bay bay di sama kilifa ak salih ñom ñaar ak yusuf nga xamni moy sama cheikh dara ji man na ni mak mom ñoko sosodo ci yo ci talibé wa lu jitt lo gor gi dara jangalé waye pour mu nek dara mom mak yusuf ni ñoko sos muy ci bobolé def ko yalla moy sama lepp allah dal defal ko jamm mom ak soxna ngeen bal ñax bu baakha baax ku lim da nga jëm allah malik fay ñu lay gëreem imam ñu lay gëreem bu baax fay allah yalla dool le wër ak guddu fan dal do le wër ak guddu fan yalla yagal taxaway bi kan ci gam njabot ci barke al khumar ci barke al qur'an barke yunus sallallahu alayhi wasallam makhtar fay non tam gërem nañ la bu baax ba sant rañ la yow yaay taw keur bi ñi baal wax ñepp di baal ñepp wax du ñaan yalla yalla ñu yalla boole baal wa akhir dakhwana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dañu ni xel day patu ma ngay gërem sa papa harouna mang koy gëreum mang koy santa mang koy ñaanal mok ay wa kërëm yépp sa papa harouna moy mako sa papa ñi wax naan xel day fat té kon mom la wara jëkke ba para mu jéko way mang koy gëreum mang koy santa mok ay soxnam ak ñëppam ak lëppam yalla yag ci seen kanam sa papa harouna yalla yag ci seen kanam ak ay soxnam itam yalla yagal ak sa yaay mère jenn dëpp doom bayyi salu jenn ñu koy gërëm diko sant ñu koy gërëm diko sant yalla na yalla ko tulé loolu la fatti té moy li ñu wax na xel day fat way du woné dañu leen xamul wala yoy dédé bay aroon ñu koy gërëm diko sant diko ñaanal ak mère jenn mi ak soxna yi bay aroon yépp bu ñu paré nek imam اللهم لا تدعنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريدا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا حاجة الا وجدنا ولا خير الا قضيته يا رب العالمين يا من لنا بالاستجابة وعد ولم يكن لوعدي كفا ابدا ندعوك يا رحمي يا رحمن ان تسلي الاحوال يا منان وتغفر الذنوب والخطايا وان تعزنا من البلايا وتقبل الكروب والنوائب وترفع الكروب والمصائب وأن تمدنا في كل حين برشد وتوفيق واليقين وهب لنا الأسماء والوقاية والأمن في الدارين والحماية وفرج الأحزان والغموم ويسر الحاجات وما لنا من يد إلا رجع عجلنا في كل من فرجع واشرح لنا صدور بالإيمان والعلم والخشية والعرفان وامنع علينا الختم بالإسلام يا ذا الجلال رب الإكرام وفي التاريخ ابن رباني شيخ شيخ عمل تجاني وبارك الأولاد وزرار وسلك بمسالك الأبرار يا من دعاك الخائف المكروب من كرب وزار الكروب الأسعد من كروب والمحن والنائبة والبلاء والفتن والموجبات الدر والشرور الجالبات الحزن والكثور وعدنا صحة لتقادم من المشاكل بالانتقاد كذا الدوام الحبي والتساقل والانتقاد بالدقيق وسل إليك كل من يريد توسل من أحشياء وحيد حل بيننا وبين الأعداء أبد بيننا بين كل المرض والظالم وماكر حسود وجائر وسائر حقود ومن أردنا بسوء أو ضرر فرد إلي ربنا ذاك ضرر ثم صلاة الله وتسليم على الذي فضل علم على جميع رسل بإختيار وآله وصبر أخيار بمحمد وبنته وبن عليها وابني السبتين على مهدى فرج سقام العبد واكشف كربه يا خير من مد العصاة له اليد والحمد لله رب العالمين أمين يا رب العالمين.